سفر بمزة الجنة سأبتلي رب البرية البدن سأبتلي رب البرية البدن أتتغيب من خلوني. comme ni ñu koy defee nag tous les mercredis tey nag ma invité sama xarit sama doom day Serigne Fallou du journaliste bu mag ci rajo Baol Médias ñu am yéene waxtaan ci lakk yi ñuy faral di nemmeeku ak actualité xam naa balaa loolu rek dama koy bàyyi mu nuyoog way internet yi nga xamante ni ñoom ñoo di bàyyi xel Serigne Fallou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj bi Diafato. aywa dama lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di seetaan ci Khelcom matin. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen internet yi Khelcom matin maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di rafetlu bu baax a baax ni ngeen ànd ak site bi di Khelcom matin nga xamante ni daanaka mooy tànnee ko Serigne Saliou te lépp loo xamante ni nag bëgg ngeen ko ci information bu ngeen ci demee nag dinañ ko fekk di nuyu bu baax a baax suñu xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Bachir Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu taal ak wér ak ñi nga xamante ni ñëpp ñooy njabootu Serigne Touba yëpp ak Serigne Touba yëpp di jënd ko. xam naa question bu njëkk rek mooy Serigne Fallou naka nga jàngatee lakk yi nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku ci marché yi nga xamante ni ñoo am ci Sénégal. waaw di masawu tamit ñi nga xamante ni ñoom la lakk gi laal ndax lakk gi ku xool vidéo yi xam na ne métti na loolu te it yàgg na te aussi ñi nga xamante ni tamit ñàkk nañ ci alal yu bari ñu ngi leen ci masawu baax a baax ginnaaw loolu nag dañuy wax lu jëm ci ñaari mbir moo ci am. soit que branchement yi nga xamante ni moom moo am branché ci cantine yi moo ci am wala xëy na am benn court-circuit boo xamante ni dafa jógee ci poto lampe yi daal di dem ci li nga xamante ni moo di place yi loolu tamit nekk na loo xamante ni mën nañ ci am yeneen i jàngat ndax bu fekkee ne liggéey bi nga xamante ni mairie bi ndax moom moo géré lu jëm ci wàllu marché yi moom kon waroon na koo organiser ndax marché Ocass ko ko xool ak ni mu bindoo xëy na manque na organisation te it loolu lépp jar nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax ni ñuy branché fil yi ndax da ngay seen koo xamante ni day ñëw jënd fil 200 wala fil 150 wala fil au lieu que mu jënd fil bu baax du ko def wala au lieu que mu woo ki nga xamante ni moom électricien la mu installé ko installation bu normal du ko def xëy na day jël fil takkaleel boppam loolu tamit fi mu ne nii fil gi am na yu si bëri yi nga xamante ni dañ naan day am benn lu mel ne genre benn kii bu ci nekk liquide bu ci nekk loolu par yenn saa yi day génne ay étincelle bu ko génnee rek loolu lu ci nekk mën na lakk kon loolu jar na ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci topp nag muy lu jëm ci wàllu ñi fay jaayee xëy na occupation marché bi occupation boo xamante ni doy na waar mooy tey jii kat jàngat la pour ñëpp ndax bi oto sapeur ñëwee xëy na kenn nekk fa waaye bagage yi ci boppam maanaam tee na ko àgg fa mu jëm te it lu ci bëree bëri dañ ko doon fàqet di ko randale yooyu noonu pour oto sapeur bi mën a jàll kon loolu tamit nekk na loo xamante ni jar nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax ak di ci seetlu di jëfal ko. aywa kon su ma déggee yow ci biir sa ay wax kon maire bi am na ci part de responsabilité mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy installé lii di courant bi tam am nañ ci part de responsabilité léegi yan matukaay lañ mën a def ba loolu dañ. waaw matukaay yi ñu ci mën a def ba loolu dañ bari na di jëfal ko. ndax boo dee xool tamit marché ña cay jaayee ñëpp dinañ am juuti yu ñuy fay. te loolu aussi tamit ci marché bi la war a delluwaat ndax waroon nañoo tabax maanaam lu ci mel ne benn maal ni ñu koy tuddee xëy na sax xam nga dama koo xam tur bi ci boppam laay fàtte moo ñëw sama xel ngir ñu def ko ay cantine loo xamante ni maire bi ci boppam moom mooy yore li nga xamante ni moom mooy cantine yooyu ku bëgg ñu luye la te it képp koo xamante ni def nga ci dara yoon daal di dal sa kaw waaye da nga seen koo xamante ni day yor benn table dénk la koy defare wala mu defare ko armignon wala leneen ak leneen teg ko ci diggu tali bi nga xamante ni buy wàcc day jël benn morceau rek muur ca loolu dem loolu nekk loo xamante ni tamit jar na cee bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci topp nag mooy kii bi mairie bi maanaam liñ ci mën a àndal mooy li jëm ci li nga xamante ni mooy matukaay loolu nekk loo xamante ni tamit jar na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax ñu fexe ba li nga xamante ni moom mooy tukkee
ci mairie bi ñu fexe koo def ci marché bi yàlla ci yëpp. est-ce que tamit ñi nga xamante ni ñoo fay yëngu di fa daan doole jotul tey ñoom ñu wut ay électriciens yoo xamante ni yu qualifié lañ yu mën seen ay liggéey par rapport ak ñu dem rek gis seen benn xarit wala seen benn mbokk boo xamante ni mën na liggéeyu électricien yi ñu jël ko. waaw ndax mairie bi boo xoolee. lu muy liggéey rek ay techniciens lay wut ay professionnels. bu fekkee lu jëm ci wàllu bâtiment tabax ñu professionnel lay jël bu fekkee lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy installation courant loolu lay jël ak fil câble yu baax yi nga xamante ni loolu lay jël loolu lépp organisation bi ci mairie bi war a def moom moo des alaaji di jëfa ko bu fekkoon ne mairie bi maanaam mel na ni mu waroon a mel tey kii ko jiite aussi mel na ci ni mu war a mel danañ mën a am marché boo xamante ni marché bu taw féexe lay doon tey lakk du fi yomb tey boo xoolee tamit li fi lakk lépp alaaji di yëpp ko loolu lu mitti la ay millions dem na même jaaykat yi sax ñi ngi jël lakk gi wax ne kat cause bi ñi nga xamante ni moom moo waa Sénégal la waaye kenn ku ci nekk da ci am part de responsabilité mairie bi am na ci part de responsabilité ña fay jaayee am na ci part de responsabilité ñi nga xamante ni tamit moom mooy kilifa yi tamit aussi am nañ ci part de responsabilité loolu nekk loo xamante ni lu doy waar la mairie bi ñoom leen dong lañ ci bu juuti jotee ñu daal dem jël seen juuti nekk ci leneen liñ nekk. aywa ci bu juuti bi jotee ñu ñëw récupérer ba nekk ci leneen liñ nekk est-ce que jotul ñu am ay techniciens yoo xamante ni ñooy vérifier marché bi ak courant bi ba nga xamante ni tey lu mel ni ay fissure courant bu amee ñu mën koo ndax Olof Ndiaye day faral di wax ne xoddeeku bala ngaa lakk rek. waaw xëy na lii nii buñ ci jugee comme loolu nga wax noonu danañ ci jël en compte ndax gis nga fa commissaire gis nga fa tamit ña nga xamante ni mooy kilifa yi fa nekk gis nga leen fa bu baax a baax ak yeneen i kilifa yi fa ñëw kon xëy na jàngat la ci ñoom jàngat la ci jaaykat yi waaye jàngat la tamit ci li nga xamante ni moom mooy kilifa yi fi nekk tey lu toll ni marché Ocass da ngay seen région yi ci nekk yëpp dem di jugee fii di ñëw fi nga xamante ni moo di Touba di ñëw di indi li nga xamante ni mooy seen xaalis di fi jënd ay marchandises di ko yóbbu foofu di fa mën a jaay kon marché bi du lu ndaw te man leer na ma ne wóor na ma ne aussi tamit li fi génn ci ab xaalis man jàpp naa ne amul benn marché boo xamante ni moom moo koy génn xaalis xëy na kay xaalis bi ñu génne dañ ko cee defut xaalis bi ñu génne dafa am feneen fu ñu koy dugal waaye daal li may mën a wax mooy buñ bëggee lakk yi jeex fi buñ bëggee lakk yi tamit gëj fee am faaw ñu liggéey tey mairie bi teguñu ko fi ngir muy maanaam mun teg fee meuble ñu koy jox suñu xaalis mu koy denc ci banque non dañ ko koo jox ngir muy liggéey dëkk bi dañ ko koo jox muy liggéey li nga xamante ni moom moo aju ci dëkk bi kon nag yoon la lépp loo xamante ni nii du yoon tey maanaam bëggewuñ ko noonu ñu wax ko complètement mu xam ko bu baax a baax ba fexe koo jëfe comme ni ñu ko bëggee. est-ce que tey jotul tey li nga xamante ni mooy marché yi ñu yaatal ko ndax en général comme li nga waxee sa biir wax nee nga tey sapeur bi mu dikkee amul accès pour dem fi lakk gi am mu mën koo fay est-ce que tey jotul ñu yaatal marché yi ba nga xamante ni ñi nekkoon ci biir marché Ocass ñu mën koo wàññi ñeneen ñi yóbbu leen ci yeneen marché yi nga xamante ni tey lu mel ni bu amee lii di sapeur dina mën a am accès ñëw ci fi nga xamante foofu lakk gi am pour mën koo fay. waaw. ko c'est question bi am na solo lool naka la ñuy def ba yaatal li nga xamante ni moo di marché yi jàpp naa ne ko boo dee xool bi marché Ocass bi ay kër dañ fa nekk li wër alentour bi yëpp ay kër la xëy na sax am na yoo xamante ni mi ngi ci biir ay kër la waaye marché bi fi mu yem dëgg war nañ koo mën a localiser ba xam ko ndax marché bi boo ci njóobeen taay foofu la marché normalement war a nekk leneen li ci des lépp nit ñi dañ ko jël defal ko mu nekk ay kër nit ñi def ko ay cantine mu dem ba ñëw ba yaatu ñëw jëlaale li nga xamante ni bokkul ci marché bi waaye loolu comme ni ma la ko waxee liggéeyu mairie bi moom moo ko war a organiser képp koo xamante ni am nga fa kër bu ko defee moom ci jën boppam mu fexe koo jënd dédommagé la jox la xaalis wala mu wutal la paak tabaxal la ko gi mu dëkkal la fa pour bu ko defee kër yooyu yëpp ñu daane ko def ko ay cantine def branché ko branchement bu normal bu ko defee yow saa yoo ñëwee lenn rek ngay def jënd cantine bi wala nga luyee ko xëcc ci courant ñëw nga xam ne leneen doo ko ci def doo branché doo may kenn courant parce que loolu dañ koy aaye dañ koy aaye bokk li nga xamante ni moo di loi da ngay sin koo xamante ni day nekk ci am ku nekk ci ginnaawam mu ni ko soit may ma lekk fiil bu ko defee day branché fenn fiil dugoo moom xamul ba xam fiil ko gan fii la ba xam courant bi attan na comme déet loolu lépp ñu ngi ko ci xool waaye il faut que mairie bi ci boppam
man lépp mairie bi laa ko tey toor bi mairie bi la parce que bu liggéeyoon jàpp naa ne li nga xamante ni moo di incendie bii am ni du am ci li nga xamante ni moo di marché Ocass kon nag encore une fois mairie bi nañu liggéey ndax liggéey moo tax ñu teg ko fi teguñu ko ne muy ab tabax rek ñuy sëmmeeral noonu dañuy ñu jël xaalis bi ñu leen ciy fay kon nag normalement war nañoo mën a liggéey fexe ba li nga xamante ni moom la ci leen nekk ñu fexe ba matale ko ndax kat ñoom seen wàllu bopp ay millions yu bëri la ñuy encaissé millions yooyu ñuy encaissé nañ ko jël def ko ci marché bi loolu moo ëpp importance waaye du question que dañuy jël leen di jox seen millions yi te xamuñu fu koy dugal juuti yeeg ak yeneen ak yeneen yi ñuy jël ci dëkk bi yooyu yëpp loolu amul benn solo li bëgg mooy ñu defar marché bi nit ñi mën cee liggéey mën a gañe xaalis kon loolu rek laa ci wax ko aywa mi ngi noonu ñu àndoon ak yéen ci site bii di Khelcom matin saa su ne ñu ngi ànd ak ay ndaanaan yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum politique wala ci leneen ak leneen xam naa tey ñu àndoon ak Serigne Fallou Dieng nekk journaliste bu mag ci rajo Baol Média xam naa ma bàyyi rek nga tàggatoo ak auditeur téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. kon jaajëf Alaaji di jëpp ba waxtaan wi am na solo lool ñu ñaan yàlla suñu borom lépp loo xamante ni wax nañ ko ci rek mu am ak dégg ak topp te di ñaan bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru suñu borom daal leen di daw wala bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal. aywa di leen gërëm bu baax a baax di leen jox rendez-vous beneen émission ci beneen invité ci beneen daanaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru